أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene ñëw yéen ci ndénkaane borom Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na ku bëgg dëkk waaye bum dul tuxooti ba àjjana nga dëkk ci ndigal yi nga xam ne ñooy sama dëkkuwaay ku ci dëkk ànd nga ak man te doo tàqalikoog man li feek tàqaliwoo koog ñoom tey daw nag tere yàlla yi subhanahu wa taala. ba tey nee na taqoog ndigal yi day waral ak ñeme ak kàttan ak daraja ndax sayyiduna Jibril alayhi salaam moo njëkk ñëw Badar war ci kaw xayzoom ci moom it la sunu borom wax ne dee quwwatin inda dil arsi makin. taqoog tere yi day waral ak ragal akuk doyadi akuk dàkku ndax li sunu borom wax ne inna kayda shaytaani kaana daifan ak li mu wax ne nakasa ala aqibayhi ak li mu wax ne wa inna allaha muwahhinun kaydal kafirin ak li mu wax ne madmuman madxuura ak li mu wax ne wa ma li zalimina min ansar. ba tey sëriñ bi nee na luñ la digal la nga bëgg ñu bëggal la ko mu lay jëriñ moo ca nekk, luñ la tere la nga bañ ñu bañal la ko mu lay lor te du la jëriñ moo ca ne. yàlla na yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu ma sa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.